kon mbokk yi lii mooy li ñu ne woon dañ koy faral fàcce ñu bëggoon nag mbooleem sénégalais yi xam ni lii lu doy waar la, lu garaaw la. ñu fexe ba ci suñuy jëflante wala li war a doon suñuy yitte bis ni ki tey mooy li jëm ci anam yu mel nii, ndax lii mooy réew mi. bés bu ne ñu fenkal ñu ay wax yoo xam ne amul benn solo, amul benn njëriñ ci réew mi. boo demee ci réew yi nga xam ne tey tabaxu nañu, defaru nañu, teewul bés bu ne suñu xëyee ci yu mel nii la seen waxtaan di nekk. boo buggee ràññeetle màndarga réew mu dellu gannaaw rek mooy waa réew mu ban yitte la ñu am ci liy doxal seen réew, nga méngale kook ban yitte la ñu am ci li nga xam ne moom lañ tuddee fait divers. débat politique bi ci lii la war a porter waaye du Moustapha Guirassy cravate bi mu sol, diw oto bi muy dawal. lii la ñu war a waxee, ndax lii tey jii dafa méngoog bés bi nga xam ne ci la ñuy màggal wala dundal bés bi nga xam ne loraange bi gën a mag ci bi ñu xam ci loraange boo xam ne wala ci yi gën a mag yu am ci biir géej ci la bokk, mooy keroog bi bateau Joola di suux. tey mu tombeek moom ñu bëri sax newoon nañ ñu premier ministre warul organiser conférence de presse ci bés boobu. ma jàpp ni nag organiser ko ci bés bi sax dafa am sens, dafa am symbolique, ndax li waraloon tragédie boobu weesuwul lu mel nii. mooy autorité yu yor responsabilité, yor alalu réew mi, wala ñu def mbir ma fi ñu ko war a def ak ni ñu ko war a defee, ñu ñàkk koo def ci càggante wala ci teef ba mu jur musiba. tey jii ñu ngi wax mbënd mi lan moo ko waral, lan la ñu def ci at yi weesu yëpp ci milliards yi nga xam ne nañ dugal nañ ko ci, lu dul li ci ëpp ay nit a ko damm seen poos. li ci ëpp ay nit a ko damm seen poos. ñu ngi wax mbirum xale yi jël gaal gi, la ko waral. est-ce que xam ngeen ni li gën a métti ci lii mooy mbir mi dafa am ñaari pàcc. dafa am jël lu ëpp nëbb ko askan wi, muy lu garaaw a garaaw te ministre de la justice na ci wax léegi. jël lu ëpp ñu ne la loo jël rek war nga koo bind, loo génne rek war nga koo bind. nga jël téeméer bind ni juróom fukk laa jël. loolu war nga askan wi, war nga ñi nga xam ne wóolu nañu Sénégal ba jël seen alal di ko dugal ci réew mi, donte dañ ñuy lebal nag. waaye ki ngay lebal day fekk nga yaakaar ni mën naa fay. waaye loolu benn pàcc bi rek la. beneen pàcc bi gën a garaaw mooy gannaaw bi ñu defee loolu ba xaalis bi dugg, milliards yi dugg, mooy pexe yi ñuy def ñoom pour li bëri ci milliards yooyu, au lieu ñu yóbbu ko fi ñu waxoon ni fa la war a jëm, ñu fexe ba détourné ko dugal seen poos. loolu nag ci fan yi di ñëw dañ ci gën a génne ay détails, ndax li ñu génne ci alal ci réew mi, yéen a ngi dégg ay milliers de tonnes de kilos d'or. loolu lu tuuti la ci li ñu génne ci réew mi, te lépp nag ci alalu réew mi la, lépp ci alalu réew mi la. waaye foofu loolu fu mu jóge? xaalis bii ñuy wax waroon dugg fi mu war a dugg, ñu dugal ko feneen fu mu warul dugg, ba pare nax sénégalais yi, nax suñu partenaire ne leen jëluñu xaalis bu toll noonu, waaye lu gën a néew loolu la. moo tax débat bi ci lii la war a porter. peuple bi laay waxal, bu leen kenn divertirati ci wax bu amul solo. lii moo tax Sénégal nekk ci niveau bi mu nekk. lii mooy suñu défi ñun. moo taxoon mu jaadu balaa ñuy dem fii ak fukki fan incha allah, ndax dégg naa gars yi dañu amuñu programme, que projet bi amul. ñoom ñu koy wax sax gëmuñu ko, ndax ñoo gën a xam ni projet bi am na. waaye lépp dañ koy teg ci temps. fii ak fukki fan gën saa gudd suma juumul
danañ ñëw andil leen maintenant projet bi nga xam ne moom la ñu présenté woon ci programme président Bassirou Diomaye Faye ñu andil leen naka lañ koy farañ fàccee pàcc par pàcc ak naka lañ koy doxalee mais mënuñu woon dem ci loola te defuñu lii ñuy def nii muy lu am solo moo tax ñi nga xam ne nag ñooy ndey mbill gi ndax temps yële génne nañu livre blanc defe naa ñun suñu génnee livre noir très noir lay doon waaye ñi nga xam ne ñooy ndeyu mbill gi ñoom nañu génn tontu bu dee li ñu wax amut ndax lii def nañ ko ba mu pare ñu partagé ko ak suñuy partenaire Fonds monétaire international jot na ci Banque mondiale jot na ci la ñu war a def nañ ko te lu nit mën a vérifier la ci anecdote bi élection bi passé boobu ñu ngi fii hôtel Azalaï président ne ma il faut ñu wax ak ministre des finances doo ko ma laajte numéro mu woo ko ne ko dañ la soxla mu fekk ñu Azalaï ñu ñëw daje foofu amoon nañ suñuy njort ba pare waaye bi ñëwee xam ni jàpp na ba noppi ci biir waxtaan bi la ñu ne way det bi demewul noonu dañ koo xaw wàññi déficit bi dañ koo jaxase waaye demewul noonu ñu ne ko waaye yow loolu noo ko mënee bind ci budget bi ba noppi ñëw fii taxaw naa ñu dem ça veut dire que su doon yéen a jàllaat boo moytul Sénégalais yi duñu gaaw a xam ni nii la demee te balaa ñu koy yéeg rek mooy c'est trop tard am na sax masse salariale bi te boobu ba léegi service ministère des finances ñi ngi continuer di jeex ci biir budget bi ndax dañ koo tasaare dugal ko ci ay lignes yu bëree bëri ba nga xam ne jafe naa dajale loolu nag lu garaaw a garaaw la moo tax ñoom ñi nga xam ne defe naa ñoom rek a war a wax fi mu toll nii ñi jaar fii ci ministre des finances di Amadou Ba di Abdoulaye Daouda Diallo di Moustapha Ba ak ki leen doon sant muy président Macky Sall ñoom rek ñoo mën a taxaw layoo imma ñu nangu ni nii la demee wax nag li tax ñu def ko imma ñu ne demewut nii nañu génnee les preuves ndax écriture yaa ngi fii kon loolu lu am solo la te ñuy wax askan wi nii lii andi lii ñaare mooy yàkkamti ku ñu fal rek yaa ngi ci horizon électoral d'ici 4 ans d'ici 5 ans dañu war a dem élection te il faut gaaw ma tabax benn stade wala ñaari immeuble pour ñu ne waajaa ngi liggéey réew dañ koy tabax ci tey ak dal brique après brique boo buggee am kër gu dëgër bu dee tappale nag noonu mënoon nañ ñëw def lii ndax bi ñu toogee fu dee la bailleur di jóge yéen a ngi gis image yi chaque jour ñu recevoir des bailleurs yu jël seen jet privé ñëw waxtaan dem te kuñ ci waxuloon lii ne la ñëwal dugal sa xaalis léegi mu andi xaalis bu dul jeex bi ñu toogee léegi xaw ma ñaata offre spontanée la ñu jot suñu neexoon ñu nangu ko ne parce que dañoo soxla gaaw sénégalais gis ni tabax nañu ñaari tali ak ñetti teen waaye du noonu la ñuy tabaxee réew moo tax peuple bi ci boppam moo war a jóg ci niveau boobu waaye mbokk yi lii garaaw na man dama cee am nakaru xol parce que ñàkk bëgg sa réew mënul weesu li moo tax mënuñoo woo askan wi ne ko nag li ñu yàq bëri na foogoon nañ ni tool gi ñuy jox da ngay ñëw rek bay ji ñi ñëw ndekete forêt classée lañ ñu jox faaw rek nga am liggéey bu bëri boo def doog a mën a ji waaye ñi ñu dugal ci loolu il faut balaa ñu naan askan wi ñëw leen ñu takk suñu ndigg ñun ñëpp pour defar lu ñu yàq jaadu na ñoom ñu layoog askan wi moo tax damay jox kàddu gi monsieur le ministre de la justice moom it mu am lu mu ci wax rek ci li jëm ci wàllu gis-gisu yoon ci lu mel nii monsieur le ministre vous avez la parole. jërëjëf monsieur le premier ministre wax ji sama kàddu du ci bari ndaxte muy ni nga ko faram-fàccee yow ak
monsieur le ministre de l'économie leer na naññ leer goo xamee ni kii man mi nga xamee ni tey jii yàlla dafa def ñu dénk ma lépp lu jëm ci yoon gis-gis bu njëkk bi ma ci am moom mooy ni mbir mi tëdd na mel na ni am na jalgati yoon boo xamee ni day jaadu ñu gëstu ko gëstu boo xamee ni lépp li nga xamee ni yoon liggéeyam la mu def ko ndax mbir mi dafa jéggi dayoo si niñ ko gisee bopp waaye yoon dafa am nu mu tëdde mbir su amee dañ koy gëstu saytu ko lépp li ci war ñu def ko ñi nga xamee ni ñi jàpp nañ ni def nañ loo xamee ni dafa jalgati yoon ñu laaj leen ñu lay ndaxte sunu mbirum yoon dafa tëddin boo xamee ni donte am na tuuma yuy gàll sa ndodd day jaadu ñu laaj la te jàpp ni lii tuuma la rekk te tuuma dañ koy dëggal yoonal ko te su boobaa nag lépp li ci war yoon dina ko def na mu ware lépp dañ ko teg ci yoon ñi nga xamee ni ñii lii nga xamee ni lii tey jii wax nañ ni noonu la tëddee dinañ ko saytu bu leer nañ te lépp li ci war ci xeetu yaru yoon ci xeetu lijjanti mbir mi dinañ ko def na mu ware ak fa mu ware jërëjëf monsieur le Premier ministre. jërëjëf monsieur le ministre de la justice kon ñu tëj wax ji rek balaa ñuy jox suñu mbokk journaliste yi kàddu gi ku ci am loo laaj wax rek ni lay suñu responsabilité ñun nañ ko def ba mat sëkk ba ci njëkk mooy ni ñu yore woon réew mi xam na lu fi njëkk a jaar waaye ñun ñëpp gisoon ni ay tappale la walla politique la woon ñun nag lépp day tegu ci yoon moo tax léeg-léeg nga dégg nit ñi ne mbir mi dafa yéex dara yéexul yoon dafa am nu muy doxee waaye képp koo xam ne ci anam yii ak yeneen anam ndax wax naa leen ni lu bari ci xaalisu réew mi dañ ko randal ñoo ngi ko jaarale ci suuf si ñoo ngi ko jaarale ci lempo gi ñoo ngi ko jaarale ci certificat nominatif d'obligation yi ñoo ngi ko jaarale ci rachat de créance yi ak yeneen yoo xam ne seeni pexe ak fi ñu ko jaarale xam nañ ko liggéey bi ñuy def nag day ànd ak tey ak dal waaye askan wi na xelam dal ni ñi leen teg lii dinañu la yokk moom ñaareelu pàcc bi muy lu am solo mooy gannaaw bu ñu waxee askan wi dëgg parce que dëgg gi ñu wax nag dafa am lu mu mën a àndal ak conséquence ndax lu bari ci ñi ñu doon jëflanteel ci bitim réew te ñu wóolu woon Sénégal ba tax ñu jël seen koppar di ko fi joxe mën nañu dégg lii mu tiital leen ñenn ñi ci ñoom ñi gën a mag lu mel ni Fonds monétaire ak Banque mondiale waxtaan nañu ak ñoom ci waxtaan bu xóot léegi ministre wax na ko rafetu lañu taxawaay bi ak jëfin ci donte li ñu dégg tiital na leen tuuti waaye rafetu nañ ko li ñuy wax effort de transparence bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye def wax nañ ñu it ni dinañu ànd ak ñun ci mesure corrective yi nga xam ne faw mu am jox ñu it seeni xalaat ci yu bëree bëri kon la ca des mooy askan bi parce que man dama mësut a gëm ni lay defar réew mi day jóge ci biti mësuma koo gëm loolu ndollent la rek waaye da ngay def li nga war a def ba noppi lépp li nga war a dajale ci biir te réew mu ne nag yàlla def na fa li war a tabax réew mi moo tax su ñuy wax saytuwaat yenn contrat yi convention yi ci loolu la jublu bu ñuy wax ni askan wi sopp nañu képp kuy citoyen mu xam ni l'impôt gi muy fay
mooy tabax yoon mooy tabax hôpital waaye loolu du jóge ci poosu Bassirou Diomaye Faye ci loolu lay dugg suñu nee yenn yi nga xam ne yombal gu ëpp la woon nuñ koy xoolee ba gérer ko ci loolu la dugg waaye suñu nee nguur gi ci boppam ni mu doon dundee yàq gi bëri na ci dégg naa bi ñu waxee ni yenn yi nga xam ne lu ëpp la ci li ñuy utiliser nañ ko wàññi ñenn ñi naan loolu ay détails la ñàkk xam la boo demoon États-Unis wala nga dem France wala feneen ak feneen ñooñu ëpp alal foofu te lii ma wax nii noonu la seeni service di doxee kon la ñuy xaar ci askan wi moom it mooy mu takku ndax am na njiit yi mu war a am de ma waxaat ko fii léegi bàkk président Bassirou Diomaye Faye parce que bi ñu gisee lii bi ñu defee liggéey ba pare gis ko daje nañu moom ministre de l'économie ngi fi woon moom secrétaire général mu nga fa woon ministre des finances nga fa woon yenn directeurs généraux des régies financiers ñu nga fa woon ñu ne li ñu gis te doy na waar te buñ ko waxee mën na jur lii ak lii ak lii ci safaan ba moo am sax ñu xalaatoon ni tey ñu ko nëppal tuuti waaye président dafa ne du ma mus a fen sama askan xam lii nëbb ko mooy fen nañu askan wi te bu ñu fenee askan wi la des ci mandat bi yëpp dañuy obligé di continuer fen te man duma doxalee noonu kon dañuy wax mbir mi luñ ci góobe gar ko bu dee ñi ñuy jëflanteel ci bitim réew loolu tax nañu tiit wala ñenn ci ñoom ba xaw banque seen loxo ñu xam ni noonu la demee daal di takkaat suñu digg defaru la ñu waroon uti feneen ñu essayé ko liggéey fii mais loolu day supposé sénégalais bu nekk comprendre enjeu yi xam ni am na njiit yi mu soxla woon maa ngi koy wax fii ci mandat bi sàcc ak détourné du fi am wala ku ko defit sa place ñëpp xam nañ ko jël loo moomut du fi am orienté mbir yi ci lu dul farata du fi am te kuñ fi tabb di nga liggéey ba mënatoo kon loolu rek la askan di xaar ci ay njiitam waaye njiit ñi la ñuy xaar ci askan wi mooy suñ leen woowee ñu wuy si ko ñaar yooyu bu dajee rek ci diir bu gàtt dinañ soppi suñu réew ba nit ñi jaaxle kon loolu lu mën a ne la lii ñu wax ni tekkiwul ni dañoo nekk ci njàqare wala défaitisme déedéet dañoo bëgg rek ñun ñu yëpp ñu bokk xam ni fii la ñu dooree te fële la ñu bëgg a jëm te bu soobee yàlla le 7 bu ñu leen présenté vision 2050 nga xam ne ci 25 ans la yéen ñëpp di ngeen xam fi ñu bëgg a jëm ak naka lañ fay jëmee kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di wax ni bisu tey dafa war a nekk un tournant dama bëgg sénégalais bu ne sentir ko jël résolution ci boppam ne bis ni ki tey manit ci li ma warloog sama réew dina doon un tournant mystification jeex ci réew mi dañ doon wax ay homme politique naan c'est un homme d'expérience expérience bi yëpp mi ngi nii c'est un homme d'état bi yëpp mi ngi nii réew tappale ak wax lu dëgg ak randal alalu réew mi du ko defar kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di bàyyi soxna si mu joxe kàddu gi jërëjëf. Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre, Messieurs les ministres. Donc